regroupement des opérateurs économiques yi nekkee ci dëkk bu sell bi di Touba gannaaw ba ñu demee woon ci xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir ngir jàppale ko ci liggéeyub université Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu sàkk woon ci sëriñ bi ngir mu jox leen ñaar ci ay bâtiment ngir ñu liggéey ko ba sëriñ bi joxoon leen ci ndigal yooyu le bâtiment bi ñu xaymaa koppar yi ko war a liggéey tolloon ci lu jege $1 milliard jamono ji ñuy waxee ak yéen benn bâtiment bi ngeen di jàkkaarlool liggéey bi daldi noppi liñ ci jot a def jege $800 millions liggéey bi nekk liggéey bu mucc ayib lool bépp jumtukaay bu bâtiment bi war a am rek lépp daldi na yemb jamono ji ñu war a jébbal xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir caabi ji samedi ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre atum 2024 ji ci boobile bis ñu war a gën a jaayantewaat ak sëriñ bi soññaat seen mbokki commerçant yi nga xam ne ñoo taxaw ba lii mën a am ngir beneen bâtiment bi ñu war a daldi jublu mën a daldi yemb ci anam gu gaaw te lépp daldi mucc ayib. mboolem commerçant yi yaxantu ci dëkk bi ak fànn gu mën di yaxantoo tàmbalee ko ci kiy jaay caaw ba sa import export bi ñu ñëw fi tey nag ngir leeral mbooloo mi nga xamante ni fi ñu toll ci liggéey bi waajalaat li nga xam ne mooy li ci des. di leen xamal ne danoo demoon fa Serigne Mountakha bi mu tàmbalee daara ji ñu laajan ko ci ñaari bâtiment doon ko liggéey ba yàlla def benn bi noppi na samedi le 28 lañ ko war a jébbal bâtiment bi léegi nag ñoo ngi soññi ñëpp góor jigéen mag ndaw képp ku man tey liggéey Serigne Touba tax laa jóg ñoo ngi lay woo ci liggéey bile ndax benn bâtiment bi moo àgg des na beneen bi ci des te it boobu dañ cee bëgg a góorgóorlu bu baax ba diir bi nga xam ne si bii am na ko wala koo am lu liggéey ko ci jàmm ak salaam. nan gën a takkaat suñuy ndigg te xam ni amuñu dul Sëñ Touba luñ mën a am lu mu bari nan wóor ni fii rek lañ koy bàyyi te dara jëbb na fi liggéeyal Sëñ Touba. di soññ baax sama mbokk yi ñi ma maaseel ñu gën a takkuwaat te xam ne liggéey bu mag mi ngi suñ kanam. kon ñu ngi wax ñëpp ñu gën a góorgóorlu gën a takku gën a jaayante ci liggéeyu Serigne Touba bi. biir loolu damay woo képp koo xamante ni yaa ngi yaxantu ci dëkk bi kon ñoon ñëpp la ñuy woo soññ leen ci wax dëgg yàlla lii nga xamante ni sunu mbokk yu baax yii def nañ ko ku di jullit koo xam ne taalibe Sëñ Touba nga bu ñu la ko waxee sa xol sedd war ngaa mën a ñëw ci liggéey bii def ci sa kamtalaay kattan. waaye fii ku fi ñëw sa ñaar dërëm dugg fii da nga santaat yàlla bu baax te xam ne lii Sëñ Touba gis na ko. li fi dem bu mutul 500 millions ci li ma xam dana ko jege trop. kon beneen bi ñuy war a engagé nañ jàpp ne mën naa dem 500 ba 600 millions. ñoo xam ne bu ñu koy waajalaat li ñuy waajal mu ëpp li ñu romb. kon lu ñu góorgóorlu rek ci lii ñu def nii doyul. murit moom du wàcc. sëñ Mourou Sow daane wax ne murit saa bu wàccee rek dañoo tekk la xasaay gi di ko dugal ci biir bàmmeel. liggéey bii nga xamante ni moom la sëñ Mountakha Bassirou teg ci loxoy commerçant yi ak commerçante yi ñu ngi ci soññ suñu bopp di leen ci soññ di leen xamal ni benn bi nga xamante ni pare na kat le 28 décembre muy tombanteeg samedi ci kàttanu suñu borom la ñuy jébbale caabi ji kon ñu ngi ciy soññ kenn ku ci nekk ku ci defutoon sa ñaq na nga ko ci def képp koo xam ne defoon ngaat na nga dolli. gaaw tolloog ñaar fukki fan ak juróom ci maamu koor di tolloog ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru décembre lañ leen di woo bëgg ñëpp ñëw yendu si fii ñu daje fi ñëpp ñëw xool si liggéey bi ñu waxtaanaat soññente fas yéene jublu ci ba ca des di ci woo mboolem képp koo xam ne daal ñoo bokk séq dëkk bii séq liggéey bii ak ñëpp ñi fi am ay liggéey moo xam muy ñu ne fii ak ñu nekk Ndakaaru ak ñu nekk faneen ñëpp ñu ngi leen di woo tax ni mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. woote bi mooy na fexe ba fépp commerçant nekk na nga xamal ni kat lii yow sa liggéey yaa ko moom te yaa ko war a teer war koo defar ba ñëpp ñëw ci kon daal rendez-vous bi mooy incha allah le 28 décembre ñu daje fii won sëriñ bi ni ko lépp loo santaane wala lépp loo bëgg daal ñoo ngi sa kanam ñoo ngi sa ginnaaw. woote bi kañ la muy gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre li waral ndaje mi nag liggéey bi ba yeggal jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha doy na ndam waaye dañoo bëgg soññ mbokki jullit yi rawatina ñi yaxatu ci dëkk bi nag bâtiment bi ñu war a songaat woote wuñ fi rek ngir jébbale caabi yi dem dañoo bëgg a soññewaat fépp fu waay nekk ci dëkk bi ci fanweeri marché yi ak ñett moo xam ci waan fànn goo mën di yëngoo ci dëkk bi ñu ngi lay woo gaaw ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru décembre Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér ak sëñ Amdi Modou Mbend ak mboolem njabootu sëñ Touba gépp
واحتساب